internet Bawol TV Sénégal Buzz 221 pël bu rafet moo ngi leen di nuyu di leen ziar tey nag ñu ngi Cambérène seet si ndaanaanu bërekat ndaanaanu làmb muy Bébé Bismi tey Bébé Bismi kenn du tudd làmb te doo ko tudd kenn du tudd Cambérène te doo ko tudd di nuyu ñëpp di jaajëfal ñëpp di kontaanee ñëpp rawatina diaspora bi di ñaan jàmm ci réew mi ndax nee naa leen lu dul jàmm jàmm ko gën seen émission Peul Fun Time la nee naa leen du ay fo te du ay caaxaan mbër maa ngi leen nuyu di la ziar. tey jii nii boo ñu bëggee wax kan mooy Bébé Bismi lan nga may wax. waaw Bébé Bismi moom benn xale la ba xamante ni Cambérène la dëkk xam nga juddoo Cambérène xam nga màggee Cambérène nekk di def comme li samay morom def di dem géej comme samay morom xam nga di fooy bëri ba tey jii nii xam nga yàlla dogal mu dugg si làmb xam nga moo waral lool quoi Bébé Bismi moom benn booy la rek yee. te mën nañu xam Bébé Bismi lan moo tax mu bëgg bëre wala lan moo tax mu dugg ci bëre wala dafa am idole ci làmb ji ba tax mu dugg ci bëre bi. waaw Bébé Bismi moom xam nga bëre moom boo dëkkee Cambérène xam nga Cambérène ñun géej gaa ngi xam nga bay def moo jëm géej direct géej da ngay nekk géej da ngay foola pare boo foolee pare après yaag say copain xam nga ngeen nekk fa di bëre ba géewe jot ngeen ku ne dem ñibbi xam nga tey nag loolu def ba benn bis ma fekk nem si yàlla si Diène Youssou Diène Bismi Ndoye Youssou Ndour ak Yékini Junior ak Brise Damel ma fekk leen ñuy bëre mu duggal seen biir di jaayanteeg ñoom xam nga biñ paree nag ñu xool naan xam ne ma booy ba xam mbër nga ma leen noo du ma mbër ñun ma duggal si làmb ma leen noonoo xam nga ñu forcé ma Bismi Ndoye xëcc ma yóbbu ma xam nga ma commencé dem di bëre ma dem écurie Ndakaaru tamit xam nga ñëw rek gars yi naan booy bu sew bi affaire yi xam nga ba léegi mooy loolu affaire yi tàmbale waaw fa la tàmbalee yee. dem nga mbapat bëre ji mbapat wala bëre woo mbapat. waaw Bébé Bismi moom koo xam ne moom dafa toj mbapat ba pare doog a ñëw arène mbapat jeexal naa samay morom yëpp am na champion yi fii dégg daal yi dama leen daan mbapat waaw dama leen daan dégg lu ma wax bi ma siy nekk mbapat lu fi teg maa xam moom. mun nañ xam sa premier combat arène yàkkan la. sama premier combat arène maak Balla Diouf numéro 2 bi dëkk Wakaam. nu mu demee da nga gagné wala da nga ñàkk. maa daan sama premier combat deuxième troisième quatrième laa ñàkkee. quatrième kat moo la daan. double moteur. premier défaite boobu nan la def ci yow bu xale bi doon bëree mbapat toj ko tey champion bu fi dégg daal di defal nga ko bagage am nga fu ngeen jaar luñ teg ci mbapat bi yaa ko jël sa yëf la yaa ko moom nga def première sortie deuxième troisième bi nga ñàkk quatrième bi nga ñàkk bi nga ñàkkee loolu naka la def ci yow premier défaite. waaw bi ma ñàkkee moom wax fa dëgg yàlla moom dama ne woon damay bàyyi quoi man loolu laa jàppoon dama jàppoon ni kooku waruma mën a daan ak période boobu fi ma toll woon. ndax période dama daan dem contact bu ñibbi ànd ak sama sport damay dem ba contact bu ñibbi ñëpp xam nga ku wax mun la booy macha allah mi ci forme ko damay bëgg contact ba pare du ma daanu ñëpp jàppani tamit loolooy continuer sa làmb ja xam nga ak benn gëm-gëm jàppani fëggu jeunesse jàpp ma xam nga mooy bi ma daanoo tamit dama toog ni woo gars yi ma leen carrément man moom damay bàyyi comme kii moom ma daan damay bàyyi waaw ñu wax jëm su ma leen damay bàyyi si dama sëñ Modou ñaa wooyee ni ma dégg naa da nga bëgg a bàyyi suba jox boo bëggee suba ma jox la avance indilaat ma avance waaw ma nekkaat si waaw. mais tey ci biir carrière bi la ñuy xuus ak yow carrière bi mu mel ni dafa xaw a retard tey mun nañ xam retard bi lan la ndax ku bëree ku ci mel ni comme ni nga ko waxee léegi double moteur bëri ay seex super jamono bëri feex ndaanaan bu ne ay Pape Ndoye mais ba tey Bébé Bismi fi ñu ko war a déggaguñ ko fa lan la sa problème. waaw boo gisee loolu sax Bébé Bismi boo xoolee carrière bi sax xawul retard ndax boo xoolee man xam naa ni ma débuté la quoi man yàgguma si làmb dama ñëw sama première saison bëre 5 combats deuxième saison mu ñëw bëre 4 combats moo tax affaire yi gars yi yaakaar si xam ne affaire yi xaw na gaaw wala mooy loolu pour man tardé ma quoi xam am na loo xamante ni nag. bu fekkee da nga ñëw yàlla boo nga bëre ak ñoo nga xamante ne tey dañ leen di tudd ci làmb ay mbay guy gi ay ndongolo comme ni ma ko waxee ay Pape Ndoye tey ñooñu ku tudd làmb dañ leen di tudd mais tey booy xool mooy loolu foog nga wax ñu. lan la. waaw boo gisee loolu boo xoolee ba tamit xam nga ñoom ñëpp bëri naa ñoom ay ndaanaan lan xam nga mais boo si xoolee ku si nekk ñi ma daan sax teewul bàyyi ñu ma si làmb paa bu ñu teg ma teg paa bi si topp du ma bàyyi quoi maanaam dama nekk man dama dëgër bopp paa bu ñu teg ma teg paa bi si topp pour fexe xam nga rayante pour bañ ñu bàyyi ma fi te boo xoolee boobu léegi bàyyi ñu ma fi ndax bëréew ñoo ku ma bëreelul
te sax sama combat man sax combat dama jël combat bu am ëpp coow combat bu ñu mënti jël boo xoolee boobu ba léegi Bébé Bismi bàyyiwul ci benn côté muy metti muy naqare damay gën a xuus xam nga ñoom ñëpp amu si koo xamante jël nga combat man mu ëpp coow sama combat mënoo am combat bu ëpp coow sama combat daal. mais tamit loolu dëgg la mais dañoo gis ne bi nga bëree ak ndaanaan yooyu yëpp da nga wàcc bi à chaque fois tey mun nañ xam Bébé Bismi ak staffam taxawaay bi nan la say staff ci biir staff bi wala encadrement bi dafa doxeewut ni nga xamante ne noonu la war a doxee wala lan la yow yaa jël say combat di ko engagé sa bopp ba tax tey fi nga nekk rek nga nekk fi. xam nga man moom benn côté si côté boobu dama xaw a dëgër bopp quoi staff bi dañuy xëccoo dañuy wax ba sol ma leen carrément bàyyi ma jël ko man moom mbër xam nga pour man amul lu dul bëre quoi man dañuy wax man la amul lu ñuy xaar man bëre laa am nun jël xool nekk si leneen quoi xool leneen mais à chaque fois combat moom staff bi dañuy wax ba sonn moom ni ma xaaral jëlal sa temps mais man gëwuma loolu quoi pour man booy entraîné da nga war a di bëri quoi man loolu laa gëm mais xam naa ni man mbër yi mu ëpp staff si làmba ji boo dee compter ñaar ba ñetta la waaw man sama ginnaaw diis na trop waaw ñu topp sama ginnaaw macha allah te bañ jàppee ba léegi bàyyi ñu tey la wàllu gën a aay dañoo gën a téye chaque jour ñu ngi may ñaax ñi ngi xool si daal si li ma bëgg ñu siy dox quoi même bu ñu waxee combat ñu dëgërante sax su ma leen nee bàyyi leen xam nga insisté xam nga ñaan leen ko te may mujj a bàyyi ni ma comme yaay dugg si géew bi yaa xam ne si ne jëlal. ñu gis ne nga tegle say 2 victoires ci yu mujj yi nga retourné Ada Fass nekk ci saako yi ond la fu daan ko nga daan Zal Bambey daan fi Cheikh Super Jamono su ma juumul nga ñëw Alias Biram nga ñëw jël Ada Fass tey mun nañ xam lan moo tax nga jël Ada Fass pour bëgg a bëri moom da nga yab say supporters wala da nga foogoon ne yaa mun Ada Fass wala lan moo nekkoon ci diggante bi ba nga war a mun a jël Ada Fass bàyyi fi ñi nga xamante ne tey jii nii ñoom nga waroon gën a jël que Ada Fass. boo xoolee xam nga làmb moom mooy loolu boo xoolee làmb sama làmb combat période boobu ñi nga bëggoon bari na trop ku nekk ñi ngi doon wax mais xam nga làmb tamit li ñu naan xam nga ku nekk ki la yàlla boole la nga mën a bëreel ko maa ngi la wax man du question man maa cherché Ada Fass xam nga dafa fekk ñu waroon bëre xam nga ñu bëre mais moo loolu man amaana tamit li nga wax dëggal si benn côté waru ma woon xool Ada Fass war naa xool si kanam mais tey xëy na tamit man dama jàppoon ni Ada Fass dafa bokk si sama carrière làmb dama war a bëre ak moom comprendre nga mais du question maa ko uti nag moom bëggoon na bëre ak man mais am na li mu bëgg naa bëre ak man am na ko daan na ma mais comme li nga wax ba xam dama yeb sama si dama yàppoon ni maa man Ada Fass ba léegi maa man Ada Fass moo ma daan mais man xam naa ne man maa ko man xam nga des fois xam nga mënoo jógee ci 3 victoires Ada jógee ci défaite yow nga nekk ci sa yoon di dem tey jii nii dëgg la war ngeen mën a bëre ay adversaire potentiel ngeen mais dafa nekkul woon ci moment bi tey jii nii nga jógewaat foofu amaan nga combat tey sa combat fu mu toll nii yow dañuy ne risque la ci yow fu mu toll nii ak ci say supporters. non man benn combat doon risque si man samay supporters ñoom wallahi azim boo xoolee à chaque fois ñu may topp si lu bari ñoom xam nañ maay kan voilà xam nañ seen mbër te xam nañ seen mbër mooy kan te seen mbër xam nañ ne du bàyyi lu mu métti ñoom xam nañ ne du bàyyi ñoom ba dernier moment tant que toogoo sama dënn mënuñu gëm ne daan nga Bébé Bismi ak ku mënti doon nag ñoom loolu moom seen habitude la quoi ndax parce que dañoo ma xam man maay kan dañoo ànd si lu bari dem fu ne si làmb xam nga man ñi may topp nii ñoom ñëpp a ma seetaan bapat amul kenn xam ne daan nga toog bapat jot ñu ne su ma daan bëree Bébé Bismi mooy bëree Cambérène ñëpp ay màbb parce que miin ñu woon làmb man maa tax làmb xam nga moo tax mu demee noonu quoi dem xoolaale gars yi tamit xam nga tamit da ciy baax mais boo defee sëngéem bi rek gars yi dañuy posé ne mbër bi lan mooy problème am quoi sëngéem bi lan la tey nga nekkoon xale boo xamante ne dañ la doon xool ci Siteu bi mooy maanaam ci taay ci tuuti tey nga nekkoon macha allah xale bu am mbooloo boo jógee tey comme ni nga ko waxee Cambérène ñëpp màbb mais ba tey man ci carrière bi laay xuus ak yow est-ce que jotut nga toogaa tax sa staff ngeen di mun a waxtaan te nga bàyyi dëgër bopp nga xaw yoon bi gën a gaaw yoon bi daal di leer. non incha allah rabi moom boo xoolee xam nga ak combat bi ñu jëm nii combat ku ci xam ne dañoo pare woon ba macha allah Cambérène foo romb ñu ni Bébé Bismi état bi mu mos a gis moom mosuma ko gis xam nga man nekkoon xam nga waajoon combat bu baax mais après bi affaire yi ñëwee nag ñu xam ne combat bi amul xam nga gars yi ni dalul leen ngeen toog jàppaat seen ñaambur xam nga moo waral lii quoi mais man fi mu toll nii booy seere nga xam ne staff Bébé Bismi pare woon na pour Bébé Bismi pare woon na see combat bi jël ma ko sama staff ko jël carrément bi ma waxee combat dama ne dañu ma ngir yàlla ak jëm Rasulullah bàyyil ñu lay jëlal say combat xam nañ kuy sa adversaire ak ku dul sa adversaire ma bi ma ne Papa Boy Djiné bi ma ne d'accord nañ ñoom ma xool leen mbër boo leen d'accord ak ku dul Papa Boy Djiné sax pare naa pour bëre ak moom parce que man sama
man kon dangaa dem ba xam ne dëgër bopp amul njëriñ léegi nga jël lépp delloowaat leen ko. waaw yee dëgër bopp amul njëriñ moom si benn côté xam nga nit moom boo dëgëree bopp la di nga gis leneen quoi xam nga mais loolu damay nangu ni dëgër bopp amul njëriñ mais xam nga mooy loolu daal yee mooy loolu ñu ngi jéem a xoolaat xam nga nu rayantee pour nekkaat si beneen affaire mën a préparer waat xam nga suñu yeneen business mën a nekkaat si làmba ji daal. ñu ñëw ci combat bi nga xamante ne moom nga jël muy Papa Boy Djiné Chéri Ndeye Gueye tey jii nii say supporter laay ñëw ak yow xam nga ne ci combat bi nga leen di ñàkkee ci combat bi nga leen di téyewaatee amee xam nga loolu yaa ngi def nga ko sa xel wala defoo ko sa xel. Bébé Bis mooy mbër boo xam lépp lu mu ñàkk si àddina da koy amaat te ñàkkuma dara xale bu ndaw laa te combat bi si laay defal incha allah. loolu question ay xale bu ndaw dama ne. ba xam yaa ngi bàyyi sa xel ci combat bi dama ko Amérique de yaa ngi wax yii xam naa parce que boo demee moom kenn du dégg dama ne combat bi xam nga ne ci ngay ñàkkee say supporters wala ci nga leen di jàppee li nga leen di jàppee nag mooy nga prouver relancer waat warewaat sa bopp xam nga sénégalais moom xamuñ defet rawatina defet yu tegloo ndaxte booy xool des fois ci commentaire yi dañuy bàyyi xel bu baax gars yi dañuy ne Bébé Bis mi buy bëreeti du ñu dem léegi ñooñu pour ñu mën a demaat sa combat lan nga leen di wax. waaw boo xoolee Bébé Bis moom saa yu jugee si xam nga africain li ñuy wax nit ku ñuul moom bëggul defet saa yu ma jugee si combat su ma ñàkkee xam nga am na ñoo xamante nag commentaire kat yoo xam ne des fois mooy li may wax rek am na ñoo xam ne moom ay kii lan quoi mooy loolu waaw ay yàqkat la mais ay ruubekat mais man ñooñu waxuma seen wax waa man xam nga man ñi ma gëm ña xamante boo xoolee Bébé Bis mi saa yu dee bëre wallahi as du ma maye billet gars yi dañuy jënd xam nga xam nga dañoo du maam boobu mayoo ma billet xam am na mbir dañuy ñëw jël nit ni ko am ma may la billet pour nga dem esaat man nit ñi ñooy am volontaire si bis mi bëgg bis mi pour dem jëndal seen bopp billet fu billet nekk ñu loxoti ki dem jënd loolu dama siy sant yàlla bu baax a baax man chaque fois xam nga bu ma tegee fii kaar yi làmba ji ku gis Bébé Bis bu dee ñibbi fii bu dee dem esaat fii day mel ni événement bu rëy lay doon fii Cambérène fu waaye nekk da ngay ñëw xaar Bébé Bis buy génne ku demul esaat mais ñëpp événement bu rëy lay doon Cambérène la ma koy sante yàlla à chaque fois xam nga gars yi naam gars yi mer nañ kat neen combat mooy loolu mais bu jour ba jotee kenn du leen fa njiit. Bébé Bis bi ñu ñëw ci raak combat xeex yi gars yi ne nit ki loo ko bañ waxal ko li nga xamante ne mooy jikkoom te du moom du la may nga calculer tey jii nii ban làmb la Bébé Bis mi mus a def taxaw corps à corps ndax gars yi nee nañ gisaguñ ko benn yoon nga ci dëggal sa bopp da nga échec muy sa diggante ak Pape Ndoye tey ci combat bi sa diggante ak Papa Boy Djiné bu la indilee xeex naka lay demee. waaw boo xoolee man sama premier combat damaa xeex ba sama supporter benn instant sax mooy xam nga premier combat mbër moom ñoom kenn moo wàcc daw dugg si géew bi Esat Ngor ni moom moo yabal nit ñi defal li nga gën a kii dañoo soxla dem ñibbi waaw kooku daan ko jàpp jour moo wàcc tëb si Esat bi ñëw ni ma defal li nga gën a kii. arbitre arrêté combat mu wax ak man gars yi téye ko yóbbu ko xam nga loolu damaa xeex ba ñëpp mooy loolu parce que premier combat waaw ba stade bi ñëpp jug taxaw gars yi ma jàpp daana si ma ñëw jàpp ko daan sama man Cheikh Super Diamant damaa xeex ba ñëpp ndax dañ ni ma comme li nga wax ni Bébé Bis man boo xoolee dama ba may bëre ba léegi damay bëre boxe ak bëre laa boole man xeex amul mbër boo xam ne dama koy taxawante xeex am ma xeex ñaar si moom xeex non non déedéet sama combat Pape Ndoye ma attaqué maa xeex mais nag xam nga coup perdu laa jël mën na jël ku ne mën nga ko jël coup perdu laa jël mais boo xoolee si biir xeex bu la tegaatul ko biir xeex bi di nga xam ne Bébé Bis mën na xeex wala mënul xeex man ba léegi amul mbër bu dëggal boppam taxawal jàkkaarloo man pour xeex amul te amul mbër boo xam ne mos na ma delloo ginnaaw sama combat maa lay fekki maa lay jëli. Papa Boy Djiné la moo tax nga jël ko. Papa Boy Djiné bëreex moom fan la lay yóbbu ak lu tax nga jël ko. Papa Boy Djiné gis ni moom cuune la moo tax ma jël ko cuune la dama koy corriger incha allahu rabbi. la moo tax nga bëgg ko corriger. déggoo li ma la wax xam nga boo léegi man sax man Papa Boy Djiné sax xam nga boo xoolee moom def fi dara lu tax ñuy wax man gisaguma boobu léegi mbër boo xam ne gisaguma mbër bu ni ko wàcca ma boobu léegi xam nga kon bu fi nekkee tey taxaw naan Bébé Bis mi def fi dara ak yooyu noonu dégg naa li mu wax. yéen ñaar seen ko gën a riis palmarès. man xam nga ñaata victoire laa am naa 14 victoire nga ne ma ko gën a riis palmarès 6 défaites. moom ñaata bu ma ko dalee suivre ba léegi musuma gis mu ni mbër wàcce ma musuma gis mbër ni ko wàcce ma. kon maanaam yow bëgg lu yomb moo tax nga dem jël Papa Boy Djiné. question bëgg lu yomb moom moo bëgg lu yomb dem si Fallou Ndiaye taxaw taxal ko ay pot naa ko damay jëndal nangam taan bi ak yooyu yaakaar ne loolu lay bëri Bébé Bis bi Bébé Bis booy bëri moom da nga ko war a teg fu leer doo ko jël avance am wallahi azim ñii bëri ak man yëpp dañ koy teg fu leer doo ko ñëw dugg si Bébé Bis mais ñëw nii rek ay ngelaw nii dugal la boo ko si duggee doo ko réccu
Zopa doo koy indil bagaar. Papa Boy wala Djiné bëre nga koy indil mbapat. combat bu defee maa moom 2 minutes ma tekki sama ngemba bu defee 2 minutes ma tekki sama ngemba maa ngi la koy wax nag ay léegi bu rasoo. dégg la mu rasoog mu ràccaak lépp laa si man bu waaw def léegi bu fekkee moom ñëw na parewul pour bëre nooy def da nga teg sa biir. su parewul pour bëre parewul pour xeex yëpp dégg la du def 2 minutes te balaa nga kaa xam man Djiné dafa diis de. man dama jàpp ni sax dafa am ñaan quoi moo tax moo waral tey combat am le 19 avril la waroon doon jàpp ni dafa am ñaan moo tax tey combat am mooy loolu. Papa dafa diis. waaw kan la gën a diis ñi may kontaan amul kenn kan moo si gën a Papa Djiné gën a ko diis dégg nga Papa Boy Djiné xooluma ko si dara amul leen lu may xool si moom di ko sóoraale wallahi azim. yéen ñaar ko dàq bëri. maa ko dàq bëri maa ko dàq xeex géej waaye mu daj maa fa dàq bëri maa fa dàq xeex. moom boo ma doon wax si ay kele la am ñaata kele bëri la am. non man moom xam nga cuune moom mënoo gis ay kelem ndax ku daanul kenn mënoo gis ay kelem man mosuma ko gis benn kelem mu def ko du question dama koy saboté wala dara bu fi defoon dara dama naan def na fi dara man bëri fi def dara damay taxaw ni carrément ñi dañ fee def dara ndaanaan lan mais ndaanaan la mun gisuma ko te dafa ni ndaanaan la nag moom moo ko wax kenn waxul ko de comme ndaanaan la na fexe ba naka jëf bu jaakaarloo de bee bisi mu war ni amateur yi moom ndaanaan la man loolu laa gëm man du ma d'accord ni man ñëpp naan cuune la après chaque jour ma ñëwee def yëfu cuune damay ñëw ni ñëpp ni ma tey cuune la ma ñëw ni tey faa ma corriger gars yi wala ni ñii du ma cuune am na lu ma man na fexe ba jour ji na wane li mu man yee écurie Cambérène bi ñu doon dégg ne ci nga nekk ay ñoom Pape Cambérène yeneen gars yi dafa tas wala tasul. non écurie Cambérène moom boo xoolee moom xam nga écurie Cambérène xaw ma sax ba xam mi ngi dox ba léegi xam nga man Cambérène laa dëkk boo xoolee écurie su mujjul laa jugee ñëw ni damay yëkkat sama dëkk bi may ñëw Cambérène xam nga fekkoon naa fa ay bër mais kenn xam nga woon ay ñoom la Sander. waaw moom laa bi may ñëw Cambérène kenn bàyyi woon xel écurie Cambérène ma gëm sama bopp bis ndoy wax man ka ñaanal ma dem écurie Cambérène taxawal sama dëkk te bi ma demee dama prouvé def li tax rayante bi may ñëw écurie Cambérène indaale ma fa combat dama ñëw foofu rayante jaayante ba bokk tey si mbër yi xam dama génn fekkoon samay mag samay grand frère xam nga mais nag boo demee ba si biir tamit gis la nga xamante ni tamit mooy loolu xam nga jàppale ñu booy staff yi xam nga ku si nekk mooy loolu xam nga am ñoo xam dañoo am seen mbër échec xam nga mooy loolu ñu jàpp ni mooy loolu nit yi nga boo nekkee si dara nga bokk ak ñamal ñëpp di xoos xeex sa couleur dëkk da ngay doon génne doon fight kat jàppale leen mais bul jàpp ni mooy loolu xam nga. yow su ma déggee da nga ñëw marqué sa empreinte. bu wane baax sa bopp mais da nga gis ne ku mel ni yow amu fa nga daw ginnaaw. non du question ku mel ni man amu fa de. kon lan la. ay ndaan écurie Cambérène ay booy yu ndaanaan yu mën a bëre ñoo fi ne ñu mën a bëre. toogoo fa ko. waaw dégg nga ma ni làmb day toll fa xamante ni ku si nekk da ngay xool sa intérêt bopp comprendre nga li ma wax ndax ku si am sa kër ngay yóbbu mais écurie Cambérène ay ndaanaan a fa ne ñi ma dàq bëre fuuf ñoo fa ne boo demee écurie Cambérène nga xool seen contact nga xam ne ñii ñoo ma dàq bëre fuuf bu waa sax da nga bee bis mi cuune la. écurie Dóor Dóoraat dama fa yóbbu. waaye écurie Dóor Dóoraat boo xoolee Cambérène Parcelles benn bopp la yee xam nga te man foofu gis naa fi nga xamante mën nañ ma satisfaire si li mu bëgg si entraînement comprendre nga du jàpp nga ne foofu li nga soxla mën nañ la ko jox. boo xoolee Parcelles li ma soxla ñoom ñëpp mën na ko jox boo xoolee su ma xam naa tam moo écurie Dóor Dóoraat dama ne ba xam yow li nga soxla rawatina ci combat bi li nga soxla yow est-ce que ñoom mën nañ la ko jox ci wàllu xeex ci wàllu bëre ci wàllu taxawu ci wàllu jàppale ci wàllu conseil. combat bi moom su ma si amoon benn yaaw jaasa di ko daaw moom sax damay am ndam incha allah maa Papa Boy Djiné soxloo ma sa ay su ma amoon benn booy bu gën a tuuti sax kontaan damay am ndam ndax xam naa ne cuune la mënul dara yee. mais dañuy faral di dégg écurie Dóor Dóoraat pour mbëri booloo yombul daal. mooy écurie Dóor Dóoraat moom mooy écurie boo xamante ni chaque jour boo fa ñëwee da ngay fekk contingent bi dañuy taxaw man de loolu laa gis. ñëppay teew. ñëppay teew man loolu laa gis gisuma fa man gisuma fa jour fekk mu fa mbër yi ma fa bi ma fa nekkee ba léegi saa yi moo demee damay fekk mbër yëpp teew. dañu jàpp ne Papa Boy Djiné daal moom ab cuune daal nga ko def yow sa cuune sa nooy neex nga ko def. xam nga la moo tax ma koy gën a sànni. xam nga jàppoon na fi mbër nooy neex mu dem échec. xam la moo tax ma koy gën a soññu nii dama bëgg mu yokk jom yokk góorgóorlu nga xam ne su ma su simee ko ñun ay bee business tey am na problème xam nga lii boo ko dee ngay conseil waale si biir bëgg naa bu jour si bu simee ko ñu ne Papa Boy Djiné mii kat fu mu nekkoon léegi bu jàkkaarloo bi ñu ne kii dafa war a rey bee business tey wala lu mu ko war a def. def lépp te xam ni gaynde dëgg lay dental si biir géew gaynde gu fanaanoo mer gaynde gu fanaanoo mer wallaahi azim. mën nañ ci xaar garga sa wet garga moosa ay garga du ay extra ñi si des. waaw man moom xam nga man moom sama combat moom li ma séq gars yi moom mooy lan l'essentiel li war naa ko def si équipe bi xam nga après nag jour combat moom xam nga ku si nekk yaa xam foo toll xam nga des fois am na ñoo xamante duñ bëgg gum dugg gum isaat affaire daal ay tegtal la si doomu aadama quoi xam nga man maa ngi su ma bëree demaatuma isaat man su ma bëree pare dugguwaatuma isaat wala li ma yóbbu isaat du yomb
kon yow bu fekkee tegtal la bi ñu la joxoon mu baaxul moom sa contrat Ada Fass ñëw di wër nit ñi di daw mel ni ay ceeli nga teg ko fa. yow loolu rek mën na laa déconcentré. non man moom déggoo li ma la wax maa ngi mbër bi nga xamante ni loolu ma jox dama koy def ba mu woon final. sëriñ boobu. soo ma woon final ko coow la de. soo ma woon final ko Papa Boy Djiné naa fexe ba xool lu ma fay finaanee xëy fajar génn te kenn du ma gis. loolu noonu ñu la waxoon ci Ada Fass buñ la ko waxaatoon ci combat bi nga def. lu ko raw dama koy def. buñ la yokkaloon sa kase sa doo ko def. wallahi azim billahi wallahi taala lu ma sant dama koy def si làmb. déggoo lu ma sant si làmb dama koy def. duñ ko def. suñu woon li nga xam li lay tax nga daan mi ngi si cumbukaayu Papa Boy Djiné damay dugg si cumbukaayu Papa Boy Djiné giriyee leen jël li may jël génnaat dem sama man xam nga mën a nit ki boo dëkkul ak moom wala boo ko moom dëkk mënoo ko xam wala ñu moom boo xool zone bi kenn mënu ma xam. gis nga da ngaa desee xajam lan moo tax nga desee xajam comme ni mbëri di takku affaire yooyu wala affaire dañ koy naan wala nga koy sangoo nu mu demee noonu. Bébé Bis moo dem ba benn instant xam nga yu bari gëmatu ko quoi dama gëm ni man ci wàllu sëriñ si damaa dem ba xam ne man ma demal sama bopp ma dama am gëm-gëm dafa nekk si man te sama yaay loolu dama xam ni xam nga dëgg la man Bébé Bis xool sama premier xool ba sama 11e combat ni ma doon taxoo amul mbër bu ko doon taxoo ni ma doon mel si làmb nag may xool sax kontaan mais tamit nit ki tamit xam nga da ngay déglu des fois sa conseil yaay sa yaay bu la nee lii lépp amul njariñ defal nii ma ñaanal la su ma ñaanalee nga dem te boo xoolee bi ma si toppee ba léegi sant yàlla bu ma gëjee combat bi ma ñëwee jël fii ngemba kase ni ko yaay tey su ma amul ndam ma xam ne mooy loolu wallaahi te jour boobu ngemba kase laa jël maa ngi alliance bi ram defuma dara. defoo gàllaaj defoo dara. wallaahi azim defuma dara mel say butéel rek yóbbuwuma sax bitéel stade mel ni benn bitéel bi ma sama yaay jox laa yóbbu stade ak entraînement yi ma ak benn bitéel bi ma sama yaay jox moom laa yóbbu stade. mais xam nga loolu dafa bokk ci sànnu làmb ay xëppoo soo fii takk ay gàllaaj tuuti mais ñëw rek timmeeku noonu rek taxaw def ngeen mu taxaw. non loolu tamit. loolu ñun sax dañuy jaaxle ñun ñu koy tamit. yee loolu xam nga mooy loolu xool Eumeu Sène est-ce que da nga mu tax dara la de guerre xam nga affaire làmb du foofu. gars yi dañuy taxaw ba mel ni naanaa foo ne. mën nga bañ a taxu mais li ngay def sa kër moo fa solo lii daan mbër demul saat am na mbër yu bari yoo xamante ni fii la ñuy dem nu mu tudd sax til leen jënd fa ay affaire ñëw di xajamal seen bopp di sonal seen bopp am na yenn yoo xam ne nga bañ ko def am na yoo xam ne nga bañ ko def moo gën man lu ma joxul ni ma defal lii du ma ko def wallaay dañuy nappe. man boo ma jox moo tax man xanaa gàllaa ju mbër mënu maa tiital man mbër boo ma nee yëkkati sa tànk champion dama ma sol ma yëkkati sama tànk jox la nga def li ngay def déggoo li ma la wax man moom ci côté man doomu lébu laa alab lébu samay maam ñoo nekkoon ceddu ndakaaru kon waruma ragal dara amul leen lax ma dama koy jaaxle ci côté boobu rawatina tamit sama famille fii ñëpp xam nga jàngkatu alxuraan lan ay mooy loolu daal bari tëddee lañuy def wala ñu rang wala ñu yóbbu yónni seen gars yi wala ñu jox yenn gars yi xam nga gars yi jàdd indi leen bagage yu tillee ñu naan leen paa bi garaaw na ñuy aaral fekk boobu dara nekk fa day dal bari activité yëpp taxaw fu mu toll nii lépp a taxaw dara daw. mais nag loolu nag moom dama see d'accord quoi pour man nii instant man li gën a dalal sama xel dañoo waroon tëj ñëpp. ñëpp si kër yi amul bëccëg amul guddi ñëpp ñu tëj leen si kër yi xam nga ndax ñu xeex lii ñu ñoo mën a xeex lii quoi benn instant xaalis neex na lool dem uti xaalis mais imagine nga génn ñu tëj sa njaboot si biir kër gi jàngeetuñu xam nga léegi yow nga génn da ngay uti xaalis dem uti xaalis indaale affaire bi ñu tëjoon si kër gi jàng kon ban tëj boobu ban njëriñ la am voilà caa kon ñu bàyyi école yi jàng bàyyi ku si nekk ñu dox kon ku fa guddi bi amatul sens nan ñu tëj xam nga def xool lu muy xoolee nu fexee dëkk bi affaire bi génn fi ñu tëj suñuy frontière gérer lii mu jeex si dëkk bi man loolu laa gën a gis. mais après affaire yi ñëwaat mais yiy def nii yëpp ay yoot la pour man dañuy yoot te fa la ñuy mujjee xam balaa ñu faa mujjee nag nga def ko si njëlbeen bi mu teel a écarté ku nekk delluwaat say affaire. est-ce que dañuy sóoraale ñi nga xamante ne bu ñu xëyee tëj leen ci kër yi pour ñu lekk da leen di të et tout. mais xam nga fii Sénégal moom réewu teraanga la quoi comme demee noonu ku si nekk mën nga jàppale sa dëkkandoo ku si nekk xam nga sa dëkkandoo bu yelloo ko xam nga fii Sénégal dara na bëntew fi ku nekk di nga xam sa dëkkandoo bii nii tey jii xam nga su dee nit ku baax nga defarkatu yàlla da ngay jaamu yàlla loolu doy na jaamu yàlla nga xam sa dëkkandoo bi kat bu affaire am demeewul noonu xam nga yow waroo xaar sax mu lay laaj pour man yaa war a am noo doxalee man de loolu laa gëm man loolu laa gëm quoi. à part Papa Boy Djiné tey Bébé Bismi ay adversaire potentiel am ñan la tey fan lañ la waroon dégg tey jii. man boo xoolee man samay adversaire sax ñi may bëre ñëpp du samay adversaire yàlla nag moo dogal xëy na mu demee nii mais xam nga man pour man daal man maa ngi si kanam quoi maa ngi si kanam mu ña xamante ni mooy loolu
saa war na fekk xam nga bëri ñoom armée genre yooyu xam nga mag ñoom armée dañoo làmb la ñoom caat Tafa Boy Bambara caat bu Tafa Boy Bambara xam nga genre yooyu quoi mag ñoom loolu période bi fa laa waroon taxaw. mais est-ce que li nga jël ay Ada Fass ñëw jëlaat Papa Boy Djiné dina la permettre nga gaaw a dab ñooñu. su ma dëppee kii dëppaat keneen damay dab ñooñu du ma dëpp kii rek jëlaat ñooñu damay dëpp ñii dëppaat keneen. mais yow comme toll nii am nga confiance nag de. benn bés musul am musuma dem si làmb di xaar damay ñàkk musul am parce que man philosophie bi ma yoroon mbapat laa yor ba léegi dama su ma naan mbapat dama naan dem mbapat dama naan gars yi ñoo leen dem ma jël dan boo waxee danaan tey sama mbëri moo dégg daal de parce que ñoom ñëpp bu ma waxee loolu ñoom ñëpp ay groupe boo ànd bu ñu demee nag daan neexal lamb ba mu neex ma jël trophée yeeg yëpp gàddu ñëw man mooy gone ceece mbere yi xam nga boo koy sama solo grand quoi. Ceece ko nee na moom mooy borom Ceece Mbere foofa toog. gone ceece mbere. Ceece Mbere. waaw mooy borom Mbaye Basa yi. borom. Mbaye Basa ñooñu la mooy gone ceece mbere yi quoi. loolu ah non Mbaye Basa bi siiw na Mbaye Basa mën naa wax lu bari ginnaaw yàlla moo yóbbu sama tur fu sori waaw te gone ceece mbere yi ñoo ko génne yaa ma gën a xam. léegi mafia bi. non man moom sama mafia macha allah dafa am doole sama mafia bañ ñu si dara lépp lu ma soxla si làmb dañ koy dox ba mu mët sëkk bépp bés mu nga ko gis ni nga yaakaar ne mooy loolu mais sama mafia macha allah dama leen. mafia bi non violence la. non mafia moom non violence ñoom duñ tooñ mais ku tooñ mais duñ tooñ mais ku tooñ seen mbër moom dañuy dem ba jeex yee duñ tooñ sama jikko la yor daal man dama tooñ. boo ñëwaatee si làmb da ngay changer danse wala bi nga doon danse ngay danse bàkk bi. man moom làmb sa gis su ma ñëwee damay indi lu bees te bépp bés bu duggaat si sac naka gaa yi xaar si bëre beeg si coleen geeg si lépp. léppay changer. léppay changé bépp bis dafa jot bu changé si lépp comme loolu la gaa yi wax man jot na ko waa pour man amatul lu ñu fiy xaar. mooy dëgg de xaw a xajam tuuti yooyu. non man dama xajamoon man xam naa ni sama xajam sax bu bëri bu nga gisee xam nga c'est que bépp bis bi simple nii rek da koy sóoraal bu xajamee waxul ma foo jëm man sama dugg xaju si mbëri yi. idole Baby Bis bi kan la. man sama idole Tafa Gueye la woon nag. suñu papa Tafa fekk c'est que dañoo bokkoon sant mooy loolu xam nga ma nekk xale moom rek laa doon béggee parce que Gueye la sant ma sant Gueye xam nga mu doon sama idole nag mooy loolu yaa ma gën a xam. lamb ji buñ doon defar lan lañ ciy defar. lamb moom bu ñu si doon defar moom dama bëgg moom CNG laay waxal quoi ñu gën a xoolaat ni ñuy doxalee waxtaanaat ndax lu ñëpp a bokk kenn du ko kii quoi benn instant ñun ñëpp ñoo ko bokk ñoom ñooy suñu kilifa ñooy suñu njiit xam nga mais nag ñu fexe jàppale xam ne ñun lii suñu yëf la lii ngëneelu ñëpp la ku nekk si am walla lamb dafa yaatu ñu siy xéwal dafa bari mais buñ si xañ kenn lim moom xam nga te tamit di wax nit ñi tamit comme mooy suñu njiit tamit di leen ñaan rek ñoom lu ñu def noonu la bu la nee doo bëre xam nga kon ñaan la leen mën a def. te nit sama combat ban bii paase dagg na ma xaw ma 190 xaw ma daal yooyu noonu man xaw ma mais man garaawul man moom làmb ji moom ay dagg yooyu man déggoon wax su ma leen su ma ko defee dañ may dagg li ma fay lépp pour ma am ndam. seen toog ak seen dem ban moo la ci gën a. man ñu toog ñu dem parce que man déggoo li ma man làmb xam la moom si ñor man naay dem di am ndam di ñëw wallaahi ñu toog ñu may dagg man li may def si làmb ji avant sama kase mu ëpp loolu fuuf xam nga ñu jox la ay millions après nga jël defaat lépp si làmb ji sóoraale woo dara kooku xam nga ne kooku nga dagg kaa nga ñàkk bañ ko dagg déranger wu ndax su ma paree lu ëppal loolu dama koy amaat. tey boo bëriwul nga toog di seetaan télé wala nga tàppe ci YouTube bi di seetaan ko ci mel ni Baol TV wala Sénégal Buzz 221 lamb am stade ban mbër ngay gis mu bëre nga sentir ci sa bopp mu mel ni que yow yaa nekk ci biir stade bi tey. waaw loolu moom xam nga ku si mel ni Boylo bu Cambérène xam nga ak Valdo ñoom Saara ñoom xam nga ñoom Zarko de xam nga man mbëru Cambérène bu ñuy bëree xaw ma la du question li ma dëkk ak ñoom moo tax de ak mbëru Parcelles billaay wallaay dama gis seen bëre xool si ñoom nag du question li ma dëkk ak ñoom xoolal ñoom ñëpp kenn ku siy bëre da nga gis mu indi fulla ak fayda ñoo indi jom ak fulla ñoo indi bëre bu wóor bu assuré te lépp liy neex si làmb ñoom ñoo koy def xoolal li ma la wax na amul benn mbër ba xamante ni man gis naa li zone bi di def nga koy def du question dama far wala nii moo tax non dama ko gis si ñoom dama gis ni ñi ay reyantekat la te xare la dañuy xare ku si mel ni caatu Yoff tamit waaw. te mën naa xam Baby Bis mi lan moo ko gën a métti loo xamante ni da koy marqué ba bu ko xalaatee da koy tuuse. Baby Bis moom si làmb wala si lépp. ci làmb ak man moom si lépp moom xam nga li may wax li ma gën a marqué mooy loo deful xam nga benn jour dama toog fi benn 31 décembre xam nga loolu maa ngi koy fàttali maa ngi gën a nekk xale xam nga nit moom boo weexee dugg xam nga boo nekkee xale man dama weexul dugg damaa soboon waaw loo dégg rek maa ngi si
loo dégg rek bu ma ko fekkul sax da ngay yóbbu sama tur par force wallaay azim xam nga loolu dégg su ma toogee suñu kër nag maa ngi fàttal boobu maa ngi ñëw fi sama mag bi tëj ma sama bëñ bi mun ma bul génn bul dem fenn xale yi di taal pétaal ci koñ bi xam nga benn kër fii nii xam nga léegi gars yi taal pétaal bu tàq mu taal kër gi xëy suba rek ñu ñëw ni ma maa taal rek sama yaay attaqué leen tey bii moom du ma ko nangu naa yi ba mu sës bii moom bii du jàlla waaw bii du jàlla affaire bi métti ma nag mais te ba léegi ñoom sax dañoo jàpp ni loolu man maa ko taal ndax paay bu ndee naan ma léegi ay bis mi màgg léegi grand nga doo si gis sax xool nit te ba nga nekkee xale yaa gënoon sa bi ay fan ba ngay taal sama kër gi waaw mais day wax loolu damay dinaa kii ni mag la quoi mais day jeexal sama xol mais du ma ko wax damay sëgg rek reetaan jàlla wallaay azim parce que moom ba léegi loolu la jàpp te li mu jàpp loolu amul wallaay daf may métti wallaay su ma waxee du caaxaande daf may métti trop mais damay muñ yooyu mais tamit mu nekk paa bu baaxoon su ma rombee daf may conseillé xam nga naa ma nii ngay def nii xam nga man moom wax fa dëgg yàlla loolu waaw loolu daf may mais xam nga ni ko loo deful ñu xam nga te ba si ay doom yi sax loolu jàpp mais nag samay xarit lan mais man boo déggee man su ma nekkee su ma gisee sa naam ba nga nekkee xel da ngaa yox daf may jaaxal man du ma sax siggi xool nit wallaay azim non man sax xam naa loolu yëfu xale la woon quoi des fois dañuy passé yëfu xale. Bébé Bismi ak Serigne si mos nga ci am jafe-jafe Serigne mos na la nax wala Serigne trahir la wala nga fay ko lam la waxoon def ko. waaw man moom fa dëgg yàlla mos naa wax ak Serigne ni nga temps su ma daanee temps di nga am temps di nga contact yooyu noonu xam nga mais waxuma ko prix ba mais mu ko daanee man ko mun ma nii demal comme waaye mën naa la ko assuré taxaw waat ma ne ko yaa ko wax mun da may jox temps man ko du ma la jox dara bu ma daanee daal di nga kontaan ma daan nga yëkkati jox ko 100 000 francs mun ma du ma jël 100 000 francs ma wax mun ma du jël 100 man ko demal yàlla baax na ma jël xaalis dem toog suñu kër après nag si la ma woowee téléphone ni ma indil ma xaalis bu indi nga xaalis bi ma di nga gëj a daan mbër te boobu bi ñu ko waxee teg naa si 3 mbër daan. mu ne di nga gëj a daan mbër. waaw man ko boo dee yàlla tawal bu leen loolu ma maa ko wax du mën na bëdu. tawal bu leen ñu xiif lekk. man ko boo dee yàlla tawal bu leen ñu xiif lekk te moom fi mu mujjee moom ñaanalu ma ko yàlla sax mais xam nga am na ñoo xam ne kenn du leen dëkk waaw am na ñoo xam ne kenn du leen dëkk man dama nekk nit ka man billaay walaay lu ma waay yéene da koy dal du ma dal. waxoo la prix waxoo ko prix da nga ne ko rek di nga kontaan. moom mu accepté loolu. waaw léegi ki daan na nga jox ko mu daan na nga jox ko 100 francs war na kontaan waratul wax dara. tey booy conseil sa moom yi nga xamante ne takkandoo ñoom ñu tëj ndaxte olof Ndiaye nee na nag lu duuf ci nag bi xaju ci cin bi te dañ koy dog ko beneen tey jii ne booy conseil sa nawle moom lan nga leen wax. man li may wax mooy ñu bañ diggalanteeg benn sëriñ ñi ñaan làmb ji nga nit ku tooñ ku tooñ yàlla du la faral ji nga nit booy wax da ngay wax loo mën def loo mën man ak ku mënti doon ngembal Balla Gaye ak Modou Lo nga leen man leen yaa leen di ngembal boo leen ngembee dul daanu nga ni ma jox ma temps dama la mënu ma ko même bu ma ko mënee sax dama la mënu ma ko dama naa la wax ni carrément ñaanal ma su ma amee lii def ko wala nga ni ma carrément nga wax ma lii man la xam woo sama benn nit bu ko mënee gérer yéen ñaar ngeen gérer ko waaye man du ma ko diggaale parce que man gëwuma loolu quoi nit ki dax li ngay lekk dafa war a leew te booy diggale sa watu sa moroom nawle comme affaire yi dafay xaw a xajam nga nekk si milieu woon dafa xaw a danger xam nga loo si diggaale nii rek na doon lu leer ba ëllëg lu mu jéem si yow xam nga boobu yàlla mooy àtte quoi waaw te tamit di moytu àq dafa garaaw nga mbëri di moytu àq te mbër tamit xam nga war na moytu lu bari si àddina benn kàddu bu la ñëpp bàkkee xaw ma di ko jot wala doo ko jot mooy ay workat lañ comprendre ma nag lan moo tax nit yi duñ ko wax te yow mos nga dund ak mbër genre jëf yooyu ay diw day woor wala yow mos nga dégg ne bis bi day woor wala ñi koy def lan nga leen def. man boo gisee man aw ma xaritu mbër aw ma xaritu maa mbokk sikk naa ñëpp jàmm ko waa maanaam sikk naa ñëpp jàmm maanaam non ñëpp jàmm maanaam même boog maa mbokk aw ma mbër xam damay dem leen moom di dikkal ne parce que ba affaire mbër dafa ñaaw ñu man damay jàpp ni ñi xam nga man bëgguma daal lépp lu ñuy laax doomu aadama ñu boole ma si côté yooyu quoi ñu naan mbër day def lii ak lii non non man bëgguma loolu man lépp daal li may def day naturel naa la yéene jàmm lu mat sëkk di la ñaanal jàmm boo amee bis nag ma taxaw si ba mu mat sëkk ba sa bis jàlla yee mais comme kantaan ma lay fréquenté di dem sa kër di dem non dama ragal loolu man moom waxu dëgg ba léegi ñu ma doon àndal lay àndal mi ngi nii kii si la bokk ñu ma doon àndal démb mais parce que man loolu pour man nit ki tamit xam nga am na loo xam bu la dabee nga beew nit am na ñoo xam loolu xam si jukko nit lay doon daa am ñoo xam dañoo gaaw a beew xam nga am na ñoo xamante doon ñu dara xam nga yàlla xëy benn jour yàlla tàccu leen ñu jàpp ne yegg nañ fa xamante te fekk yeggunu loolooy waral yoon daa am ñoo xam dañuy gis succès te succès ku koy gis rek da ngay gaaw a war nit moom doo gis succès ak loo mënte man soo ma fekkee maa xale ñooy nekk fii laay nekk si koñ bi ñoo diwuma dara xëccuwuma dara boo ma gisee
su ma taxul ngeen mu dooni kii mbër la. lépp ci fin bi bëri nga fay ku ne. daan nga ku ne daan na la mais la moo tax bi la Ada Fass daanee nga dem këram. non Ada Fass jeex na bokkul ak yàlla di ko tëggaat parce que man mbër yoo xam dama leen daan. waaw dama lay wax mbër yoo xam dama leen daan man dama leen seeti mbër yi ma daan ma seeti leen te am télé ñu ngi may dégg mbër yi ma daan yëpp ñoo xam ñoo ma daan seeti naa leen. voilà parce que man dama jàppoon bu jeexee jeex na xam nga ndax àdduna moom lépp loolu jàmm sa gën. voilà ma Ada Fass def na lu ne mais xam nga amaana làmba ji man am na loo xam ne def naa ko te loolu amaana est-ce que yàlla dina ma ko baal moom amaana am na loo xam ne def na est-ce que yàlla dina ko baal. waaw loolu moom man xam nga ragal fii day xañ a wërsëg du kee soo li ma daan ak yooyu Tapha Mbeur laay ñaanal ndam Ada Fass wanu ma dara loolu ba làmba jeexee dafa rafet ñëw na fii seet si ma ñawal ma yëre bu rafet jox ma xam nga kooku xam nga ko jàmm moo xaj seen diggante mais dafa fekk la xamante ni gën a jege gën a yey ci wàllu ma man damay ñaanal Tapha Mbeur yàlla na ko yàlla may ndam. non man daal li may mënti wax mooy Tapha Mbeur na fonk làmba ji si côté yëpp man loolu laa koy conseillé te boo ko gisee loolu laa koy conseillé te suñu àndee tamit di entraînement tamit lépp lu ma mën si làmba ji si ànd wàllu entraînement naa ko taxawee parce que nit ku nekk lim la defal lim la trang bi mu la lebal la nga ko mën a fay kon nga trang bi nga lebal nga mën a fay di wax parcelle di ñaanal Papa Sow yàlla ko yàlla may ndam mbaru parcelle yëpp di wax Papa Sow grand bu baax la ñun ñëpp mooy sunu mag si parcelle ñun ñoom Modou Lo ñun ñëpp moo nu mag moo nu jiite mooy sunu mag ñoom Garga Mbossé ñun ñëpp mooy sunu grand frère si làmba xam nga yàlla na yàlla may Papa Sow ndam lu kawe njortam man du ma tiim lii daan si mu ngi si Papa Sow lu ko raw man du ma mbër wax man di dan naa la ne nga di bañ ko la non da nga la féete day xañ a wërsëg nit ku nekk ki nga dëkkal da nga ko war a ñaanal moo xam ne fii laa far man si Papa Sow laa far du ma ragal si dara Papa Sow si laa far yàlla na ko yàlla may ndam waaw man may gën a ceece mbere naa am lu may sóoraale wala dara man alab lébu laa man du ma xam ma la laay bañ naa féeq rek laay bañ man bëgguma naa féeq waaw wala tray wala di siñ bët nit ki bët bii tal fekk boobu li ngay woote nekkul si moom nekkul si yow mieux vaut ma téye sama bopp kuul sama kuul jàpp sama ñaambur yee di la kontaane di la ñaanal jàmm oui maa ngi la koy delloo bu baax a baax di ñaanal Sénégal yëpp jàmm di ñaanal sama papa mbaykan di ko ñaanal yàlla na ko yàlla jàppale yàlla defal ko jàmm yàlla yokk teraangam ak man-manam sama papa mbay Thiaw transfert yàlla na ko yàlla jàppale doole teraangam ak man-manam sama yaay Anta An yàlla na ko yàlla jàppale si côté yëpp ak sama papa Mbay Samba États-Unis gis naa taxawaay bi mu def si man yëpp ak effort yi mu def yëpp pour ma dikk foofu xam nga mais yàlla da ko dogalagul mais bis bu ko yàlla dogalee incha allah rab dinañ ñëw incha allah. merci beaucoup nee naa leen nii laa koy defee saa su ne seet si ndaanaan champion muy Bébé Bismi yéen a ko dégg nee na mbapat bu ne toj na ko ba tax lu ñu fa tegoon moom moo ko moom ma koy gën a jaajëfal di ko ñaanal jàmm ndax nag mënoon naa ko woo moom it mu ne ma carrément aw ma jot te ko nit keneen laay dem woo mbaam gàtt da si jur gi la bokk nee naa leen mbër yi ndaw yi ñooy dooni champion ëllëg te ñii ñooy dooni roi des arènes ëllëg ñii nii tey suba ci ñoom la ñuy topp kon dañ koy teel a rafetal di leen woo ci lu ñu nekk di leen fekk si di waxtaan ak ñoom ndax ëllëg buñ doonee dara mu gën a yomb ci ñoom kullu ki nga xamante ne rek yaa ngi présenté ngeen bàyyi noonu xel bu baax a baax di jaajëfal Thiam Demba ak Bokar Kader sama jinne caméraman ñaari jinne caméraman yi tey ñoo ma sekk maa leen di ñaanal jàmm yàlla na yàlla wéral seen cër rawatina diaspora bi maa ngi leen di bégee di leen jaajëfal képp kuy bawal nag pël bu rafet mu ngi lay ñaanal jàmm kenn du ñoom ci man waa Kaolack gi saalum yi rawatina sama dëkk maam Baye Niass yàlla na jàmm yàgg fu ne feebar bi yàlla na ko fi yàlla jëlee ba combat yi ñëwaat activités yi ñëwaat tamit nit ñi sonn nañ ci confinement bi dafa war a jeex ah Thiam dafa war a jeex ah waaye corona demal waaye